ci initiative ministre de la femme waaye ci ndigalu honorable député Jéema Ndiaye ñu amoon idée ne nañu dajale les femmes leaders du département de Nioro ñu confectionner ay masques léegi commune bu ne am na point focal tey ci Kaymoor ji Ta Aïda Ndiaye mi mooy point focal bi mu ngi ci groupe bi donc ñu jotoon a confectionner 19 798 masques ci loolu nag dañoo jël def benn calcul commune bu ne am na ci wàllam seetuñ na commune bi indi na lii dañoo seet ci commune bi ca taayu commune bi la ñu xool taille démographique bi la ñu xool ba séddale masques yi te ñu indi leen 900 masques Kaymoor 900 masques yooyu dañ ko indi pour ñu takk masques yi parce que ñun ñëpp xam nañ ne feebar baa ngi fi dama kud fenn. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen masawu coono bi di jiital ci nuyoo bi madame la ministre ak Jéema Ndiaye di rafetlu nag initiation bi ngeen jël ndax dañu wax ne fagaru ba nga lakkaleegul te max yi wane ne fagaru la te ku ñëw ne la takkal max dafa ñëw pour aar la te ñun jigéen ñi ñooy lépp kër yi kon su ñëwee nañu yéen jigéen ñi def leen nii pour ngeen seen njaboot bi ndax kër lu mu metti jigéen ñi lay njëkk dal kon ñu ngi leen di gërëm ci déplacement bi li rafetlu seen yoon di leen gërëm bu baax ci initiation bi ngeen jël. maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di gën a gërëm ñi nga xamante ne tey ñoo indi masque yi nii ngir sensibiliser population bi ci feebar bi nga xamante ne tey mu ngi lëmbee fii ci Sénégal di gërëm ministre de la santé également di gërëm tamit honorable député Jéema Ndiaye Ba ndax lii nii day wane rek ne jigéen dafa war di participer ci lépp li nga xamante day développer am réew ndax ay góor ñoo ngi fi moom bu yàlla dogalee mu am initiative bi wax dëgg yàlla dañ koy saluer di ko gërëm di ko sant rawatina ñi nga xamante ne tey déplacé wu nañ ñëw fii ba ci commune bi di rencontrer suñu jigéen ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñoom tamit kenn demul bàyyi leen ci développement commune Kaymoor ndax dem na ba nga xamante ne organiser nañ fi GIE boo xamante ne tey ci Sénégal foofu tudd dañ leen dégg muy GIE ndawi Kaymoor donc bon suñu dikkee indi masque yi ñu toll mu toll ci ay 900 ñu war ko distribuer ci commune bi jiital leen ci ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñun ñi nga xamante ne tey ñu ngi liggéey fii ci mairie Kaymoor man maa nekk le secrétaire municipal bépp activité boo xamante ñoom ñu ngi koy def fii nii surtout GIE bi wax dëgg yàlla bàyyi ñu ci commune bi gannaaw ñu ngi leen di yëgal lépp seen activité seen rapport lépp mu ngi ñëw wax dëgg yàlla doon na GIE boo xamante ne ñu ngi àndoo ak commune bi xam naa ci turu maire ñu ngi leen di gërëm di leen sant. yéen waa département Nioro maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di gis taxawaay bi ñu taxaw ci feebar bi ndax keroog bi ngeen commencé lii jokkoo ak man ba léegi defe naa noppaluwu leen te lépp lu ngeen liggéey. ak lu ci dugg ak lu ngeen di régler mu ngi ci téléphone yi man damay toog fii mais dara umpuma fa saay bu ma toogee ba am lu ma lënt damay woote te bu ma wootee nga tontu ma wala keneen tontu ma envoyé vocal ñii nag samay naataango lañ kenn ku ne am na lu ci participer woon ñu bokk ndoo ko maire waroon na ñëw parce que moom tamit yëgoon na ko mais xam nga rek gàllankoor yi xat-xat bi dafa bari bu du toon luuma bi moom ñëpp dinañ ëpp nii mais moo tax ñi nga xam ne nag ñoo ci gën a taxaw ma woo leen pour nga xam ne kenn ku ne am na loo représenté léegi nag kii mooy adjoint maire ma leen di sant di leen gërëm di sant Jéema Ndiaye di ko gërëm moom mi nga xam ne moo génne lii tey parce que mënoon na bi ñu defee région Kaolack ñu yemale ko ci mais dafa ne nañ defaat département Nioro mu yem ci suñu biir kon ñu ngi koy remercier di remercier ministre bi nga xam ne moo xalaat lii ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm merci.